وهند وهي كم لها من فضل تزوجت من بعد موت البعل خير الورى وفي خلافة يزيد في عام 60 قضت بلا مزيد وبالبقيع دفنت وهاجرا 2 في أول من قد هاجرا ومن نساء المصطفى جويرية توفيت في عام نول تدرية وقد سباها في غزاة المصطلق من بعلها مسافع بالمندلق ودفع النجوم لابن قيس عنها فما أبركها من عرس إذ أرسل الناس السبايا طرا لما غدا المصطلقي صهرا للمصطفى عليه من رب الأنام وآله وصحبه أزكى السلام. وهند ننا bokk na ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy juróom-ñaareelu soxnaam Hind bintu abi umayya ñu koy wax ummu salamata la gën a siiwe ndax dafa amoon doom ju ñuy wax salamatu. waaw Hind nag la tudd moom soxna si, moom ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, mooy juróom-ñaareel bi. ku ñuy wax abu salamata ibnu abdil asad moo ko jëkkoon a yor. abu salamata moomu moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mooy ñaareel bi ci ñuy jël seen téere ci seen loxo ndeyjoor yawmal qiyaam, muy téere yooyu di tasaaroo, mooy ñaareel bi gannaaw Seydina Omar radiyallahu anhu. mooy mbokkam al aswad ibnu abdil asad, moom mooy njëkk a jot téereem ci loxo càmmooñam. waaw al aswad ibnu abdil asad. abu salamata moomu ci ñi njëkk a dugg ci diine ji la, moo soxnaam sii di ummu salamata. waaw ci njëkk a dugg ci diine ji la. gàddaay na xabasha, ñoom ñaar gàddaay nañ xabasha ba noppi gàddaay nañ ñëw madina. bi ñëwee madina nag ba ca ñeenteelu at ma ci li gën a wér, am na ñu ne ci ñetteelu at ma la nag ci gàddaay gi, ala kulli xaal ci ñetteelu at ma wala ci ñeenteel ba ci la génn àddina moom abu salama. bi mu génnee àddina ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël soxnaam si di ummu salama ngir bañ mu tumuraanke rek ndeysaan. moom ummu salama nag nekkoon na ku siiw ci ab taar, waaw ci ab taar bu jéggi dayo ak xel mu jub, nekkoon ku jub xalaat. waaw moom ummu salama mooy doomi abu umayyata xudayfatu ibnul mughira. waaw xudayfatu ibnul mughira moomu di abu umayya nga xam mooy bàyyi ummu salama, dafa nekkoon ku siiw ci ak tabe ci arab yi, ku siiw ci ak tab la. moom lañ daan tudde zaadu rakk bi, maanaam yóbbalu gawar ga, maanaam aar bu ànd rek ak gawar di tukki rek moo leen di joxub yóbbal. kenn ci ñoom du yor benn yóbbal, moo leen di jox lu jëm ci wàllu yóbbal, moom bàyyi soxna si. kon soxna si ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, mooy juróom-ñaareelu soxnaam comme noonu ma ko waxee. ndeysaan nekkoon ku yew ku am xel ni ma ko waxee léegi. loolu bokk na ci li koy tegtale xisaam boobu ñuy wax ci Xudaybiya mooy xare boobu nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génnoon ngir umra ji, ngir bëgg a umra foofa ca Màkka, daal di ànd ak mbooloo ci saxaaba yi. ba ñëwee ba jub Màkka, waa Màkka lànk ne du fi dugg. waaw daan ne ndax loolu dañuy yablu kon bu jékki-jékki rek ñëw dugg Màkka, te dañoo waroon a avertir laaj ñu ndigal bañ jox ko ci ndigal. bu tëbee tëb dugg fi nii rek loolu yeneen arab yi buñ ko déggee dañ ñu ci yabe. waaw daal di lànk nga xam ne ci lañ signé woon signature yu siiw yooyu, daan ne ko ci déwén daal ngay soog a ñëwaat, dangay bàyyi ba déwén nga soog a ñëwaat umra si. nga xam ne loolu lañ mujj def. léegi ci taxawaay boobu saxaaba yi nag dañoo amoon leen metti, ndax namoon nañ Màkka, amoon nañ pësteefu
duggaat ba gis kaaba gi ba ziyaare looloo tax bi yéefar yi waxee ne du leen dugg ñoom dañoo toppoon seenu fit rek ak seen pësteef ba wax ne nañ xeex ak ñoom nañ dëggalante ak ñoom donte dañuy xeex ak ñoom sax bañ bàyyi ñu dugg nañ ko def fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag gis na beneen gis-gis bu gën a sori waaw moom li yéefar yi doon tar boobu dafa seddoon fii nii dafa sedd ci ñoom rek sart yu diis lañ ko teg waaye yépp mu nangu ko ngir jubloo wormal Màkka waaye tubarkalla mujj la suñ borom defal ko mu di fatxu dégg nga léegi ci tolluwaay boobu nag taxawoon na bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne wax leen ne leen yéen seen umra mat na ndax yéene woon ngeen ko léegi loj leen seeni gëléem tawatu te xam ne seen umra mat na ginnaaw dañ leen a gàllankoor ba mun leen a dugg màkk bi mu waxee kenn faalewu ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag mu daal di mer daal di ñëw ci Ummu Salama daal ne ñii de kii nañ maa ngi nii ma leen di digal te duñ defuñ ko Ummu Salama te ne ko yow kay li ngay def mooy demal nga loj sa gëléem te woo ki lay wat mu wat la rek waaw boo ko defee ñoom dinañ ko def moom moo xelal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di def noonu daal di dem daal di loj gëléemam daal di woo ki koy wat mu tàmbali ko wat ba mu ko defee rek ci la saxaaba yi daal di dem def ko waaw ci la saxaaba yi tàmbali ñoom ñëpp di ko def waaw moo tax boo gisee yenn ahadis yi rek ak nettali yu bare bari yu jóge ci saxaaba yeeg yooyu di ŋàññi xalaatu jigéen mooy xalaatu jigéen boo xam ne jubut comme seen xalaat yi nga xam saa su nekk dañ lay bëggloo àddina da ngaa war a def ni sa moroom yi nangam teraanga yi sa moroom yi am war nga cee am xalaat yu mel noonu la ñuy bañ amaa xalaat boo xam leer na ne lii lu jub la mën nga koo jëfandikoo donte ci ay jigéen la jóge kon macha allah loolu ci ay kiyam la ay jagleem la bokk moom Ummu Salamata mii bokk na ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi ëppale ay xadis yu ñettali ndax moom moo tege ci Aïcha waaw Aïcha moo ci ëppale ay xadis moom mii moo ci tege waaw am na lu jege 4 téeméeri xadis moom yuñ solo ci moom tazawaja denc na min baadi mawtil baali wa tax mu ne wa Hind wa hiya moom kam lu bare bare la xaaña ne kun fadlin ci ngëneel ku ami ngëneel la tazawaja denc na min baadi mawtil baali ci gannaaw faatu borom këram te mooy Abu Salamata xayral wara sallallahu alayhi wa sallam fi xilaafati Yazid ci njëlbeenu xilaafaak Yazid fi aami 60 ci atum juróom-benn fukk ci gàddaay gi muy at mi nga xam ci la Muawiya nelaw xabat faatu da bila mazid ci lu ndolleen atum juróom-benn fukk la ci li wér dégg nga xam ne moom moo mujj a faatu ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom Ummu Salamata moom fekkoon na moo am juróom-ñett fukki at ak lu teg waaw juróom-ñett fukki at ak ñeent moom la am bi muy génn àddina moo mujj a génn àddina ci mboolem soxna yi wa du fi nat suuleef na ko bil Baqi yi nee na ñu ngi ko denc foofu ci Baqi mooy armée li Madina yi wa Haajara gàddaay na wala boo ko Haajara gàddaay nañ moom ak borom këram Abu Salamata sintey di ñaari yoon fii awwali man ci njëlbeenu ña nga xam ne qad Haajara gàddaay na nee na moom ak borom këram Abu Salamata gàddaay na Habasha ak Madina bokk ci ñi njëkk a gàddaay bokk ci ñi njëkk a dugg ci diina ji nee na wa min nisaa il Mustafa bokk na ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey Juwayriyatu bintul Xaaris ibn Abi Diraar waaw nee na bokk juróom-ñetteel ba ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Juwayriyatu bintul Xaaris ibn Abi Diraar al Mustaliqiya al Xuzaa'iya banul Mustaliq qabila lañ bu bokk ci Xuzaa waaw Xuzaa qabila bu yaatoo yaatu la bu mag a mag la ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na leen lool léegi ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xareek ñoom bi mu xareek ñoom ba gañe leen ba am ñun ca jàpp jaam Juwayriyatu bintul Xaaris mii ci la bokkoon ci ñu jàppoon jaam la bokk
fekk na nag moom Juwayriya mi amoon na boroom kër ñu koy wax Musaafi ibnu Safwaan moo nekkoon boroom këram. léegi bañ ko jàppee ci xare bi fekk na boroom këram boobu faat nañ ko ca xare ba muy Musaafi ibnu Safwaan ci xare bi lañ ko faatee moom mi ñu jàppee ko ca xare ba. léegi nag mu bokkoon ci cërub Saabit ibnu Qays waaw moom mi dafa duggoon ci cërub Saabit ibnu Qays. léegi nag mu daal di bindanteeg moom maanaam ne ko moom Saabit ibnu Qays ne ko yow Juwayriya jàpp na la jaam waaye nag boo ma joxee nangam nga gore muy li ñuy wax kitaaba boo ma andilee nangam daal ci alal mu nekk sa gore. Juwayriya nag nekkoon soxna su rafet su am xorom soo xam ne ni ko Aïchatu radiyallahu anha waxee maanaam ku ko gis rek danga ko bëgg ndax dafa nekkoon ku am xorom. léegi nee na biñ ko jàppee ci xare boobu mu dugg ci cërub Saabit ibnu Qays al Ansaari. léegi mu daal di ñëw maanaam ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aïchatu nee na ba ma ko gisee muy ñëw rek la ma soof waaw ma daal di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de dana gis ci moom li ma gis ci moom te loolu mën naa tax mu takk ko maanaam rafet gi ak am xorom gi ma gis ci moom mën na ko gis ci moom ba tax mu takk ko ndeysaan di wane Aïchatu radiyallahu anha xër gum xëroon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan. léegi nee na mu daal di dugg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko man maay Juwayriyatu doomi Xaaris ibnu Abi Diraar man sang laa ci sama xeet tey doomi sangu sama xeet sama baay fekk baayam itam mooy kilifa ak Banul Mustaliq. Xaaris ibnu Abi Diraar moomu mooy kilifa moom mujj na tuub nag ba bokk ci saxaaba yi moom Xaaris. daal ne ko te gis nga li ma dal umpu la dañ maa jàpp jaam ci xare bi léegi nag ma bindanteeg ki nga xam ne moom léegi nag ma bëgg nga dimbale ma ci lu alal joo xam ne daal dinaa ko mën a joxe ba mën a nekk gor. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xanaa est-ce que duma la wax lu gën loolu mu ne ko lan mu ne ko xanaa ma goreel la te def la soxna mu daal ne ko waaw nangu naa kay. léegi mu daal di woo Saabit ibnu Qays xool la ko Juwayriya waroon a jox lépp mu jox ko daal koy jël moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy soxnaam. waaw bi mu ko defee soxnaam nag am nañu ne maanaam joxaat na ko ak can 4 téeméeri dërëm. am nañu ne goreel gi mu ko goreel moo nekk ak canam maanaam dafa goreel 4 fukk dafa goreel 4 fukk ci ay nitam ci ay mbokkam daal ci mbokkam yi bokk ci Banul Mustaliq ñoom la goreel mu nekk ak canam. waaw loolu nag mel na ne moo gën a wér ndax bari na ay nettali yu koy dëggal dafa goreel lu mat 4 fukki nit ci ay mbokkam def ko muy ak canam. loo tax mu ne wa min nisaa il Mustafa bokk na ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Juwayriyatu bintul Xaaris ibn Abi Diraar nga xam ne baayam saxaaba la moom tamit. tuufiyat faatu na fi aami naw ci atum 7 fukk ak 1 waaye nag li gën a wér mooy atum 7 fukk rek moo gën a wér. li tadriya na nga ko xam mooy na nga xam ay mbiram waaw ndax bokk na ci nit ñi ñu war a xam ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. waqad sabaha te jàppoon na ko fii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàppoon na ko waaye mooy maanaam mboolum yonente bi rek ñoo ko jàppoon sallallahu alayhi wa sallam waaye julwut yonente bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam fii ghazatil Mustaliq ci xareb Banul Mustaliq
min baaliha ci borom këram musaafi ibnu safwaan liman daliq ci jaasi ja liman daliq mooy jaasi wa dafa mu jox moom sallallahu alayhi wa sallam an nujuma biddiw ya liñ ci jublu mooy lañ diggante woon ci wàllu bindante ga mooy Juwayriya lam waxante woon ak Saabit ibnu Qays moom ibnu Qays ñe Saabit ibnu Qays yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko fayal ko anha walis Juwayriya nga xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fayal waaw léegi ba mu noppee nag daal di goreelaat ñeent fukk ci ay xeetam yow askanam mu nekk ak canam waaw moom Juwayriya nag am dañ cee wuute ba xam soxna la wala moom jaam la woon waaye li gën a wér mooy soxna la woon loolu mooy li gën a wér li gën a wér mooy soxna la woon ndax nettali nañ ne Juwayriya dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yow de sa soxna yi dañ naan ma yow bokkoo ci soxna yi yow ab jaam nga buñ moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xanaa yow joxuma la can gu mag can gu rëy ma goreel ñeen fukk ci say mbokk mu nekk sag can loolu koy ku doonu soxna duñ la ko defal loolu la ko jubloo wax daal waaw Juwayriya nag dañuy wax ne Barratu la tuddoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soppi ko daal koy tuddee Juwayriya léegi dañuy wax ne bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee Juwayriya mii léegi nit ñi yëg ko nag daal di yëg ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël na ku bokk ci Banul Mustaliq ñu daal ne léegi di kon Banul Mustaliq ñoom ñëpp goro yonente bi lañ sallallahu alayhi wa sallam léegi nag mboolem saxaaba yi yoroon ay nit yi jàppoon ay jaam ci Banul Mustaliq ci xare ba ñoom ñëpp dañoo daal di bàyyi kenn ku ci nekk jaam ba nga yoroon da nga koo daal di bàyyi te wax nañ ne ay téeméer lañ woon waaye ñoom ñëpp lañ bàyyi waaw daan ne ginnaaw goro yonente bi lañ léegi sallallahu alayhi wa sallam jaaduwul ñu leen di jàpp jaam ñu bàyyi leen ngir wormaale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wane ne ku baax loo am ci moom rek lu mu tuuti mën na laa jëriñ waaw tawfiix rek lay doon ci moom goroloon teeg moom xaritoog moom bëgg ko wala mu bëgg la wala masa gisanteeg moom wa hakada waaw rawatina nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom loo laale ci moom rek xamal ne rawee nga ko kudul yow ba faaw loolu tax Aïchatu di wax ne radiyallahu anha musuma gis jigéen joo xamee ne moo ëpp barke ci aw xeetam Juwayriya waaw ndax moom dafa nekk soxna su am barke ci aw xeetam ndax moo tax ñu bàyyi ay téeméeri nit ci ay mbokkam yoo xam dañu leen jàppoon jaam ci xare ba ndeysaan nga xam ne da ngay dégg li ma lay wax saa su ne rek Aïchatu noonu muy def bañ koy wax ak fiir ak yu mel noonu du fiirug ak bañ déedéet fiirug wane sa cofeel ak sa xër ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek la waaw waaye du àgg ci sax naan bëggut keneen ku fi nekk wala keneen ku fi nekk dalay daal defum noonu wala dara déedéet loolu Aïchatu wax nag radiyallahu anha moom la naazim bi di junj nii di wax ne fama abrakaha yéem naa ko ëpp barke min arsin ci soxna id waxtu wa nga xamee ne arsala bàyyi na annaasu nit ñi assabaaya mboolem ña jàppoon turan ñoom ñëpp lamma gadaa ba mu xëyee almustaliqiyu ku bokk ci Banul Mustaliq sihran di goro lil Mustafa ñeel ku ñu tànn ka mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi yàlla nekk ci moom min rabbil anaam tukkee ci borom mi defi wa alihi ak i ñoñam wa sahbi ak i saxaabaam aska salaam gën caa selli dolli kóolute waaw yàlla na ko suñu borom yokk xéewal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam